maa ngi rafetlu bu baax lii nga xamante ni bi yàlla suñu borom dogal na ko te dogale ci bis bu tedd bi nga xam ne bisub julli yëpp la waaw bisub Afrique gépp la waaye bisub Sénégal gépp la bisub nit ku ñuul gépp la waaye nag bisub murid yi la muy immigration Massalikul Jinaan ci ne xam ne mooy booy xool mooy jumaa ji gën a rëy ci Afrique de l'Ouest muy loo xamante ni bi bis boo xamante ni bi képp koo xam ne bëgg nga lu baax waxumal ngay ab julli waaye képp koo xam ne bëgg nga lu baax rek war nga cee bëgg sa xol war na cee sedd kon nag ñi ngi ñaan sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool yàgg ak ba mottali liggéeyam bi nga xamante ni moom la tàmbali ci yoonu murid ba tàmbali yeneen bàggale ko bi ci toppit mu am lu ca fës lool muy ñëpp teg nañ suñu bët muy diggante président Macky Sall ak président Abdoulaye Wade muy réconciliation boo xamante ni bii képp koo xam ne bëgg nga lu baax yàgg ngaa bëgg jataay boobu muy seen diggante ñoom ñaar yàlla suñu boom jaaree ko Cheikh Mouhamadou Mountakha Cheikh Mountakha it li mu def muy wërteefam ndax président Abdoulaye Wade ab taalibe bi Sëñ Touba la président Macky Sall taalibe bi Sëñ Touba la kon nag ñoom ñaar bu ñu dajee ci bisu suñu borom bi di bisu immigration Massalikul Jinaan sëriñ bi woo leen boole leen waxtaan ak ñoom jubal leen bennoo la leen loolu def naa ne képp ku mu neexul rek doo ku baax kon nag maa ngi mettre en garde mboolem ñi nga xamante ni bii ay ñoo xam ne ay rek lañ bëgg fitna rek lañ bëgg lu bon rek la bëgg lu baax bëgguñu ci dara lii nga xamante ni bii moo am diggante président Macky Sall ak Abdoulaye Wade na ku ci nekk na ciy wax lu rafet wala lu baax su ko mënul mu noppi ndax diggante boo xamante ne bii Serigne Touba moo ko defar képp koo xam ne yaa ngi ko bëgg a yàq rek yaa ci yàqoo képp ku ci defar nag yàlla man laa dimbali nga defaru ci kon nag maa ngi mettre en garde muy ci côté ñu ànd ak Abdoulaye Wade muy ci côté ñu ànd ak Macky Sall ndax am na ñoo xam ne lu baax bëgguñu ko fuñ ko gisee luñ ca mën a yàq danañ ko yàq kon nag na ñëpp maase ci jàppale leen ci seen jubale bi ngir mu nekk intérêt Sénégal ndax Abdoulaye Wade ku ne xam na ne liñ defal réew mi ku ne xam na ne fi ko Sénégal yi teg kon nag bu ñëpp gisee mu ànd Macky Sall ñu gis ko mu nekk Abdoulaye Wade nekk ci wetam ñuy ànd di daje di gisee loolu ku mu neexul rek doo patriote loolu ku mu neexul rek doo ku bëgg lu baax may wax ne nag seen boole bi ñu leen boole nii boole baatin la képp koo xamante ni bi jéem nga caay yàq wala nga ciy xëpp suuf la cay yàqu ci yow mii lay jóge ndax Serigne Touba lu mu samp kenn mënu koo sempi wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala